الحمد لله القائل في محكم تنزيله خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، إن الله أمر بإحسان عبادته تعالى كما أمر بالإحسان إلى خلقه، وهذا الأخير من أوصاف المتقين الذين استحقوا جنات النعيم. قال الله تعالى: إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. ومن وجوه الإحسان إلى الخلق أداء الزكاة، فالزكاة هي ركن الثالث من أركان الإسلام الخمسة، وقد فرضها الله سبحانه وتعالى بكتابه وسنة رسوله وإجماع أمته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. وقد قرنها الله بالصلاة في 82 آية، منها: فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين. وتعتبر الزكاة سببا لنيل رحمة الله، ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة وهي تمحو وتكفر الخطايا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. وقد شرع الله الزكاة لحكم وأهداف كثيرة، منها امتحان لمعرفة صدق إيمان الفرد، لأن الإيمان لا يكون كاملا إلا أن يكون الله ورسوله أحب مما سواهما. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. جعلنا الله من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ñoo ngi tàmbalee suñuy kàddu ci sant suñ boroom mi nga xamee ne moo wax ci téereem bu tedd bi ne: xuz min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. digal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko na nga jël ci seen alal asaka, mu nekk loo xamee ne da leen di laabal ci ak bëgg alal, waaye muy loo xamee ne day barkeel seen alal. ñu ngi koy sant moom suñ boroom ci seede ne amul benn buur boo xamee ne jaamu ko dana jur njariñ, ñàkk ko jaamu jur lor ku dul moom, waaye di seede itam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, ndawam la. yal na yàlla yokk ci moom xéewal ak mucc ak képp koo xamee ne yoonum xàll
yaa ngi ciy jaar. mbokk yi tedd yi, suñ boroom nim ñu sante ñu rafetal nin koy jaamoo, noonu itam lañu sante ñi rafetal jëme ci mbindeefam yi. te rafetal jëme ci mbindeefam yi dafa bokk ci melow yi nga xamee ne moom la melal ñi nga xamee ne ñoo ko ragal, te ñi ko ragal ñoo yayoo tàbbi àjjana. ndax mi ngi wax ci alquran ne innal muttaqina fi jannatin wa uyun axidina ma aataahum rabbuhum innahum kaanu qabla dalika muxsinin kaanu qalilan min alleyli ma yahjacuun wa bil asxaari hum yastaxfiruun wa fi amwaalihim xaqun lisaaili walmahrum wa fi lardi ayatun lilmuqinin wa fi anfusikum afala tubsiruun. suñ boroom nee na ñi nga xamee ne ñoo ragal yàlla seen kër mooy àjjana. buñ fa tàbbee tàmbalee jël ci may yi suñ boroom yi nga xamee ne yemut fenn. nee na bokk na ci melo yi ñi ragal yàlla nag danoo nekk ñoo xamee ne dañuy rafetal. rafetal nag mooy li la suñ boroom sant nga def ko nam gën a mate, nam gën a rafete, nam gën a mate mooy doo yam ci li suñ boroom digle dong, waaye lépp loo xamee ne suñ boroom daf koo sopp wala mu bëgg ko wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnal ko danga koy def. nee na bokk na ci seeni melo mun yem ci julli juróom, waaye bu guddi jotee dañuy naafila di dundal guddi yi. nee na lu néew la ñuy nelaw ci guddi gi. waaye bokk na ci melo ñi ragal yàlla seen alal ñi nga xamee ne ñooy laaj ak ñi ñàkk dañ ci amub cër. kon loolu day tegtale ne alali way ragal yàlla yi nekkut alal ji yépp nekkut seen moomeel ban koy jagoo ñoom dong, waaye dafa am ñoo xamee ne dañ cee amub cër, te mooy ñu ñàkk ñi ak ñi nga xamee ne seen loxo jërut seen ginnaaw. bokk na ci nag anamu ni ni rafetale jëme ci mbindeef yi mooy joxe asaka. ndax asaka mooy ñetteeli ponk ci ponk lislaam. ndax ku ne nattable wut ne lislaam dafa am ay ponk yooyu ci lay taxaw, te ponk yooyu tollu juróomi ponk. loolu nag firndeelut ne loolu dong mooy lislaam, ndax lislaam dafa war a nos dundu doomu aadama gi dundam gépp. lépp loo xamee ne suñ boroom daf koo bëgg day dugg ci lislaam, waaye lépp loo xamee ne suñ boroom daf koo bañ day génn ci lislaam. waaye am na ci ay ponk yoo xamee ne nag mooy yi nga xamee ne munta ñàkk, te yooyu juróom la. ni ko alayhi salaatu wasalaam waxe buniyal islaamu ala xamsin shahadat an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaamu salaati wa itaau zaka wa sawmu ramadan wa xajjul bayti liman istataa ilayhi sabila. alayhi salaatu wasalaam nee na lislaam dañ ko tabax ci juróom. ba ci jiitu mooy seede ne amul benn buur boo xamee ne jaamu ko dana jur njariñ, ñàkk koo jaamu jur lor ku dul yàlla. waaye seede itam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom la yàlla yónni ci mbindeef yi.
ba ca topp mooy taxawal julli bu ñetteel ba mooy joxe asaka bu ñeenteel ba mooy woor wari koor ba ca mujj mooy aj màkka ci képp koo xamee ne mën nga ko benn yoon. asaka nag bu delloo ci alxuraan dañuy fekk suñ borom di ko lënkaleeg julli ci aaya yu bare bare toll na ci juróom ñett fukk ak ñaar bokk na ci rek li mu wax ne fa in taabu wa aqaamu salaata wa atu zakata wa ixwaanukum fi diin. nee na ñi nga xamee ne ñooy yëfër yi buñ tuubee taxawal julli joxe asaka nan xam ne seen mbokk lan ci diine. kon loolu day wane ne ponki lislaam yi nanguwut tàqale boo ci wedde rek day mel ne génn nga ci lislaam. loolu moo tax Seydina Abu Bakar radiyallahu taala anhu xeex ak ña nga xamee ne ñoo ne woon duñ joxe asaka. dafa xeex ak ñoom ndax daf leen a jàppe ñoo xamee ne génn nañ ci lislaam ndax ni ma ko waxee ponk yi xamut tàqale benn nga def leen ñoom ñëpp wala boo ci bàyyi rek mel na ne bàyyi nga yëpp. ni nga xamee ne yonent yi boo ci wedde rek mel na ne wedd nga ñëpp. kon dag leen di boole gëm wala nga boole leen weddi waaye mënoo weddi ñenn ñi gëm ñenn ñi. moo tax Abu Bakar ne woon wallahi la uqaatilanna man farraqa bayna alsalaati wa zaka fa inna zakata xaqul maali wallahi law manacuuni aqaalan kaanu yuadduunahu ila rasulillahi la qaataltuhum ala manaci. waatoon na ci yàlla ne képp koo xamee ne tàqale nga diggante julli ak joxe asaka danaa xeex ak yow ndax asaka mooy àq ji suñ boroom farataal ci alal. nee na lun ma ci xañ lum néew loo xamee ne daan ko jox yonente bi alayhi salaatu wasalaam dinaa xeex ak ñoom ci loolu. asaka nag bokk na ci lii sabab yërmaane suñ boroom ndax suñ boroom moo wax ci alquran ne wa rahmati wasiat kulla shay fa sa aktubuha lilladina yattaquuna wa yutuuna zaka. nee na sama yërmaane day daj na lépp ndax ku ne xam na ne suñ boroom moo sàkk lépp moo sàkk fépp ak ñépp. waaye nag sama yërmaane dama koy farataal ci ñi nga xamee ne ñoo ma ragal ak ñi nga xamee ne ñoo joxe asaka. kon joxe asaka bokk na ci lii ñoddi yërmaande suñ boroom waaye bokk na ci lii far ay bàkkaar ak di fóot ay ñaawteef ndax alayhi salaatu wasalaam nee na sadaqatu tutfiu alxatia kama yutfiu alma annaara. nee na ni ndox di fayee sawara noonu la joxe rawatina joxe asaka di fare ay bàkkaar. waaye bokk na ci li tax suñ boroom farataal ko ndax ku ne xam na ne suñ boroom moom du def dara ci ak neen du digle dara ci ak neen lépp lu mu digle rek am na njariñ am na lu tax mu digle ko moo xam nit ñi xam nañ ko wala nit ñi umpale nañ ko. bokk na ci nag li tax a jóg joxe asaka mooy suñ boroom day nattu ngir xam fan la gëmu doomu aadama bi toll ndax dëgg la suñ boroom umpalewul dara waaye itam bëggut nit ki amu lay ndax buñ fàtte ne gëmu doomu aadama gi du mat lu dul
yàlla akub yonenteem daf ko gënal kudul ñoom, gënal ko alal, gënal ko doom, gënal ko lépp loo xamee ne dafa aju ci àdduna. moo tax suñ borom ne inna allaha ishtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. nee na yàlla day moo jënd ci ñi ko gëm seen bopp ak seen alal. ana njëgg mooy lan? mooy tàbbaleen àjjana. kon jullit bi moomatut boppam, moomatut alalam. fu yàlla soxlaa boppam wala mu soxlaa alalam daf ko war a joxe. kon asaka bokk na ci li tax suñ boroom farataal ko ngir natt fan la ngëmug doomu aadama ji yem. moo tax alayhi salaatu wasalaam ne as-sadaqatu burhaan. nee na joxe asaka firndeel la, day firndeel ba xam nit ki gëm na yàlla wala déet. ndax nit ki bu gëmee, gëm ci xol lay nekk, waaye nag ay jëf daf ko war a dëggal. ay jëf daf ko war a dëggal. nit ki bu fekkee li muy jëf wuute nag pas-pasam, loolu day wane ne pas-pasam des na, gëmug yàlla des na. waaye bokk na ci li tax a jug asaka, day fóot nit ki ci ay bon bon, rawatina bëgg alal. moo tax alayhi salaatu wasalaam wax ne thalathun muhlikaat shuhun mutaa hawan muttaba wa ajabul mar'i bi nafsi. nee na am na ñett yoo xamee ne day alak nit ki. bokk na ci bëgg goo xamee ne boroomam du ko topp, bëgg alal goo xamee ne dafa nekk ci xolu doomu aadama gi. waaye bànneex boo xamee ne nit ki daf ko topp. waaye itam yëg sa bopp moom it bokk na ci liy alak doomu aadama. kon yooyu ay bon la ak i jàngoroy xol yoo xamee ne ñun ñëpp dana war a góorgóorlu xeex ak suñu bokkan ba dindi ko. ndax ni ko alayhi salaatu wasalaam waxee, day bàyyi ko ci sa xol, day tax wal iyaazu billahi alku. waaye itam suñ boroom dafa wax ci alquran ne wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflixuuna. nee na ñiy texe mooy ñi nga xamee ne dama leen fegal ak nay wala bëgg alal. kon ak nay wala yaas billahi day tee texe. waaye bokk na ci li tax suñ boroom farataal asaka mooy xeex ak ñàkk. waaye itam fexe ba ñi ñàkk am ba dun soxlawoo laajaat asaka. moo tax boroom xam-xam yi ne ni gën ci ni ñuy joxe asaka mooy dañuy jox ki ñàkk joxin woo xamee ne dana tax mu woomal, dana tax mu am. masalan bu fekkee ki ñàkk ki dafa am métier te amut ay jumtukaay yu mu jëfandikoo ngir liggéey, ñu jëndal ko ay jumtukaay yoo xamee ne dana tax ba du soxlaa tey laaj asaka, nga xamee ne ci bénéfice am dana ko doy. li ñuy tëje rek mooy bokk na ci alal yi nga xamee ne nag asaka daf cee war, mooy alalu mbay. moo tax suñ boroom wax ne nañ ko génne ca jamono jën góobee, jamono jon farmankoo,
nañ génne asaka jooju ndax nee na wa huwa alladi anshaa jannatin maarushatin wa gayra maarushat wa naxla wa zaraa muxtalifan ukuluh wa zaytuna wa rumaana mutashabihan wa gayra mutashabih kulu min samarihi ida athmara wa aatu xaqahu yowma xisaadi wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifina. nee na man moom suñ boroom ndax day jëfandikoo damirul gaayib mel na dafay nekkut te fekk moom musu fee jug saa su nekk mi ngi ànd ak ñun waaye nee na moom yàlla day moo leen sàkkal ay tool boo leen ko sosal ndax nit ki mën naa bay waaye yàlla mooy ñoral. sàkkal leen ay garab lu deme nekk tàndarma ak i gàncax yoo xamee ne seeni cafka dafa wuute. bokk na ci garab yooyu wala gàncax yooyu zeytun te mooy olive, rummaan te mooy grenade yoo xamee ne mën na nuroo cafka wala mu wuute cafka. nee na kon na ngeen xéewlu ci li nga xamee ne maa leen ko xéewale ci ay meññent waaye itam na ngeen joxe àqi ñi nga xamee ne ñoo ñàkk waxtu ngeen ko góobee te ngeen bañ a yàq ndax yàlla bëggut ku yàq. kon yàlla ñu yàlla may dégg ak topp, yàlla ñu yàlla defal ñu nekk dëgg-dëggi ku gëm yàlla waaye dëgg-dëggi jullit, dëgg-dëggi taalibe, ndax ak taalibe weesuwut rafet jikko rek. ku la gën a rafet jikko rek moo la ëpp taalibe. allahumma ahsin aqibatana allahumma ja'alna min alladhina yattabi'una alqawla fa yattabi'una ahsana. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.